asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee ñu ngi ndokkeel mboolem jullit ñi ci feet gu rëy gi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, waaye di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi wu barkeel wi nga xamante ne moom la ñu génn. di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu mboolem xeetu jaamu yàlla yuñ ci def ak mboolem ñaan guñ ci def, boole ñu ca ña nga xamante ne da leen di jéggal seeni bàkkaar tabbal leen aljanna. ñi ngi ndokkeel ñëpp di fàttali jullit ñi ne weeru korite wi nga xam ne moo teru ginnaaw bi jant bi sooyee tey jii ak teru teem am na jaamu yàlla goo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ koo gàddaay te ñu yoonal ko sunnaal ko ci waxtu wi ba yilimaan di génn ngir jullik korite. jaamu yàlla googu mooy gan, mooy kàbbar yi nga xamante ne mooy kàbbar yi iid. borom bi tabaraka wa taala ni walitukmilul iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum. ngeen di kàbbaral yàlla subhanahu wa taala di ko màggal ngir gindi gim leen gindi teg leen ci yoon wu jub wi muy lislaam. allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd. ñu baril luñ koy wax ci guddik tey gi ak bu subaa bu ñu xëyee ba yilimaan di génn di jullik iid. sopp nañ di ko wax ca kaw ngir ku ko dégg man koo fàttaliku man cee ànd. mooy simboolu feetu korite ak tabaski. ñu di ko wax ca kaw. saxaaba yi ku mel ne abu hurayra ak abdullah ibnu omar dañ daan génn ci mbedd yi ak ci marché yi di kabbar ca kaw, nit ñi di ko dégg di fàttaliku di kabbar. mu ko defee dëkk bi di riir ak i kabbar. jërul ñu di ko def ci genn kàddu, waaye ku ci nekk mën nga koy def ca bërëb ba nga nekk, moo xam sa kër la, moo xam jàkka ja la, moo xam ci mbedd mi la, moo xam fu mu mën a doon. kii wax kabbar jëm na le, kii kabbar jëm na le, dëkk bi yépp mel ne ay mbott yu nekk ci ab déeg, kenn du déglu sa moroom ku ne di kàbbaral yàlla subhanahu wa taala. muy jaamu yàlla goo xamante ne ñu baree bari ci jullit ñi gàddaay nañ ko. ñuy fàttali jullit ñi génnee muurum koor ku ci nekk génneel ko sa bopp ak sa njaboot gi nga njabootee war leen a dundal, waaye des ko war a génnee laata ñuy julli korite. kon yooyu yëpp ñu ngi koy fàttali mbokk yi, di fàttali mbokk yi ñu yittewoo jullik iid muy julli korite gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom ñoom saaba yi dañ daan génn ànd ak moom dem ca jullikaay ba julli ji. dañ daan génne waale sax jigéen ñi ànd ak ñoom, même jigéen ñi nga xamante ne dañoo gis baax. yonent da daan ñaax nit ñi pour ñu génne waale leen. bu ñu demee ñoom ñiy julli tooge ne ñoom ñu tooge nële, yashhadna al xayra wa daawata al muslimin. yiw yi nga xam ne mooy wasaaroo ci bis boobu ak ñaan gi jullit ñi di ñaan, ñu fekkee ko ngir yàlla subhanahu wa taala man leen caa boole. yal na yàlla nangul ñëpp. kon loolu bokk na ci yi nga xamante ne dees ko war a yittewoo. julli korite bari na ay sunna yi ci nekk, faram-fàcce yi mbokk yi ñëwoon nañ ci ay jamono, ci jëmmi jamono. naka noonu sunnaal nañ ñuy ndokkeelante ci feet gu rëy gi. saxaaba yi daan nañ ko def di wax taqabbal allahu minna wa minkum, yàlla ñu yàlla nangul leen. kon ñi ngi ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla mu nangul ñu te nangul leen. feet gu rëy goo xamante ne jullit ñépp dañ ko war a bàyyi xel, dañ ko war a waajal, dañ cee war a kontaan. lii ñu gis ci sunum réew nag am nay xew-xew yu bari yoo xam ne dañ koo askanale diine te mu sori lool diine, ndax bokku ca. ñu di ko waajal sonn ca lool, di def ay karawaan, di def ay publicité, di def ay lël yoo xamante ne ngir waajal xew-xew yooyee nga xamante ne dañ koy askanale diine te
diine joxewu ca ndigal nañ cay sonne ak niñ koy médiatiser rajo yi télévision yi yépp di ca wax ñépp di wax ne dañuy waajal xew-xew sàngam dañuy waajal xew-xew sàngam askanale ko diine te diine set ca wecc muy ay xew-xew yoo xam ne yu ñu xam la ci sunum réew nañ koy waajale ak nañ cay sonne ak nañ koy médiatiser ñépp di ko bàyyi xel xew-xew bii nga xam ne moom la diine xewle muy feetu jullit ñépp cig dëppoo ne mooy feetu jullit ñépp ñu sofental ko doo dégg ñu ne ñi ngi waajal korite duñ ko defal ay karawaan wala ñu cay def ay lël wala ñu di ko médiatiser ci dara te mooy liñ war a waajal bàyyi ko xel dugal contentement ci xolu jullit ñépp waajal ko comme ni nga xam ne noonu la ko sharia santaane waaye loolu lépp tey fekkuñu ca bal ñu bari ci jullit ñi feetu korite jàppewuñ ko daanaka muy ak feet dañ koy sofental te bu yeneen xew-xew ñëwee yoo xam ne dañ koy askanale diine te jotewul ak diine dara ñu sonn ca coono bu rëy waajal ko waaj mu rëy préparel ko ay bis yu bari yoo xamante ne dañ koy toog duñ ko liggéey mu jaral leen nit ñu def seen déplacement dem ca seeni famille wala ñu dem ci seen dëkk sàngam yoo xam ne fa la ñuy defee feet yooyee waaye bu dee feetu korite la moom ñu baree bari du leen jaral sax déplacement du leen jaral lenn loo xamante ne moo aju ci xeetu feet ak dugal contentement ci seen xol ak ci seen xolu njaboot wala ci seen xoli wayjur lan moo ko waral li ko waral mooy ñun bidaa lañ gën a xam sunna ñu bari ci sunu ay mbokki jullit bidaa lañ gën a xam sunna xew-xew yi nga xam ne ay bidaa la moom lañ gën a fonk xew-xew yi nga xam ne moom mooy sunna sax ci lislaam wér jullit ñépp xam ko loolu nag mooy gaaf gi nga xamante ne moo ne ci bidaa bokk na ci gaaf yi ci gën a rëy mooy bidaa foo ko màggale foo ko dundale rek rey nga sunna ca wet ga kon moo tax ba ñu dundalee xew-xew yooyee nga xam ne sharia joxewu ca ndigal boobu la ñu rey xew-xew yi nga xam ne sharia joxe na ci ndigal ñu daal di wëlbati diiney sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu jullit ñëpp war nañ cee bàyyi xel kon yow mi nga xamante ne sunna dafa fees dell ci sab xol waajalal feet gi kontaan ci kontaan loo ci sa njaboot solal lu yees boo ko mënul solal lu set dugalal contentement ci sa xolu njaboot feeñalal xéewali borom bi tabaraka wa taala ci say wax ci say jëf ci sa njaboot ci sa cin ci sa col yooyu yépp nañ ko bàyyi xel kon ñu waajal ko ci bis bu màgg bi sunnaal nañ bala ngaa génnit dem ca jullikaay ba nga lekk ay tàndarma yoo xam ne yu tóol lay doon benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar et cetera kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul jullit ñépp nangul ñu sunuy jaamu yàlla waaye defal ñu tawfiq ba feet gu rëy gi nga xamante ne moom la ñu dëgmal te ñi nga xamante ne ñoom la seen xol fees ci sunna ñépp ñu ngi koy waajal ñu yegg ci ak jàmm borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko te may ñu fekke ay weeru koor yu baree bari te bu ci nekk fekk ñu ci ak wér gu mat sëkk mu xiir ñu ci ñu jaamu ko moom yàlla subhanahu wa taala comme nam ko santaane moom ak ab yonentam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu